Juste pour dire que le xew demb c'est une erreur jonté la dama tchoum ma ngi djeglu di balu sénégalais yépp rawatina sama mbokk xalkulari ndax té samedi bu jogé fi nga xamantene juddou fi nga xamantene mom moy Medina Gounas sa mam jogé juddou fi nga xamantene mom moy Kolda nga bokku ci famille xalkular amo benn mam lu dul mam xalkular sama djuroom ñaari mam yépp ay xalkular lañu ma nek xalkular mu nek lo xamantene lak bobu lañu man nappal. J'ai appris le français et le wolof à l'école bi may tuddo ba ni may magge xalkular mom la lak sama keur ndey mom la lak sama keur bay suma lakke olof ak français ci plateau la may tek wol ci ligue la may tek sama yay bañ nako ba olof bu set sax deggu ko chaque jour ñu toj ko ci donc au moins lenen luma def ludul suppu jéggelu balu sama mbokk yi nga xamantene tay ji ni togn na len té togn bobu na ko sama tayef du sama cioba rek da ngay nek ci plateau des fois nga am yo dundou des fois am yo xaw yo xamantene nga wax lo xamantene bokul ak li nga don xalat wala nga wax lo xamantene tay ji ni dafa wessu ak li nga bëggon wax ndax té comme on dit nul n'est parfait amul kudul ciou ci at la amul donc dama ciou ma ngi suppu di djéggal onon bandira bi am xalf la onon kal dañ ni may tani jodo minute goto rien que pour soko da on yakku da wala yattaade wala halde hal ka ngal tama yahti bandira be bi ngal tama eddu halku la musmi baba am ko halku la neene am ko halku la donc jamais aucun étranger mi jotta ko min wara exprimer no halku ngal tama wara am offenser onon be ngal tama he onon jiyami mama am ko to kolda jiya neene am ko Medina Gounas wada he to daha to neene am diwi donc mi jotta ko he plateau mi wara exprimer no halku ngal tama pour yattaade communauté pula su ko attima ko ni communauté pula taw ko hore am attime onof ngay neena li nga don soko bañe dafa fek lu gën ci ñaaw te ma ñaawuma ci ben yoon c'est avec fierté toujours que je dis que je suis halkula je suis né au village j'ai grandi au village la moma bolé ak dakar année scolaire momay bolé ak dakar sama papa bañ nako ba bu muy dund année scolaire suñu jangé une semaine après directement au village fof ngay tok du jang la lepp jang la sa culture mu nek lo xamanteni moy sama dund bala nga ñëwaat Dakar une semaine avant année scolaire la sama papa la ñuy indiwaat Dakar loolu yëpp mi ngi dagg ci bu mu génné aduna ma am ci fierté lool encore une fois ci wéru koor bu ñu nek awuma lenen luma def mënuma lenen luddul suppu jéggal balu ñëpp ak wax ni ko li xew bu sama coobare du lo xamanteni bëggul na ko wax wala bëggul na ko def ndax tay ji ni suma toñe xalkulaar sama bokk la ko donc ma ngi suppu di jéggalu ñëpp di balu ñëpp ko xamanteni képp ko xamanteni gis nga ci sa bokk ma ngi suppu di jéggalu di la balu ak bu baaxa baax ñu xamni que du won sama coba rek du nekk lo xamanteni dama ko tay wala dama ko programme ma ngi tuup di jéggalu.